ndajutu ñu tuddee Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma nga juddu ñu tuddee Falilu doy na tegtal samaana am. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi ak ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yàlla saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko mu yeggale mboolem ay mébétam ci barkeb Serigne Touba ci barke waajuram bu baax bi wa zalika noonu lañ koy ñaanalee xalifa Cheikh Massamba yàlla saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko mu yeggale mboolem mébéti maami ak mébéti waajure ba ñu def ay mébéti boppam te mu yeggale ko jàmm. ñoo ngi toog ak Serigne Hafiz Mbacké moom Serigne Mahmadan Jobbe Mbacké moom Cheikh Massamba ñu teew fi tey ci bésu soxna Bintu ñu am ñoo xam ne tamit dañu jógee Thiès waaye ñu jël bés bu màgg bés bu rëy waaye bés boo xam ne tamit ñoroon na soxna Bintu ñor njabootu soxna Bintu ñu tuddee ko sëñ Abdoulaye Yakhine buñ nee sëñ Abdoulaye Yakhine nag mbooleem Thiès ak li ci aju bàyyiwuñu kenn ñi ñëw te bëggoon a ñëw ñëwuñu ak ñi bëggoon a ñëw yëpp ñu ngi ci biir. kanaa rek dañuy wàcce suñuy kàddu rek ñu jox sang bi sànni ci ay kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare kenn ku ne ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. bis bi nag dafa doon bis boo xam ne nii daanaka wax ji sax mënoon naa ñàkk ndax ñun moom suñu bisu bopp la ndax ki koy def ak ki ñu koy defal ak fi ñu koy defee lenn lu ne da am lu tax ndax ñi koy def samay doomi bàjjan la ki ñu koy defal it di sama bàjjan ki tax ñu koy defee muy Serigne Touba boole ñu jël te rawatina barab bi nga xam ne ñoo koy def fii ci Dakar ci Mbaaw mu doon daara joo xam ne soxna si da ko sos te sosu ko lu dul liggéeyal yàlla ak bàyyam bu tedd ba ak Seexul Xadim kon maanaam loolu rek jar na ñëw fi xaj na kàddu gi sax am na ku ko waroon a jël ndax bi ñuy ñëw fi dañoo nekk délégation ànd ak sëñ Xaadim bu son asum sëñ Massamba yàlla dogal ma am benn ngànt ba génn loolu la moo tax ngeen bettuñu waaye ñun moom daanaka ay gan lañ daal ci wàllu googu waaye nag duñu gan ndax suñu kër lañ ñëw ba tax na dañuy sant rek yàlla julli ci yonente bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan yàlla bis bi ñu yàgg koo fekke te yàgg koo def te ñii nga xam ne taxawal nañ ko yàlla may leen kàttan ak daraja ak fekke ba lépp luñ ci def bu déwénee mu yokk ci barke Seexul Xadim ndax soxna Bintu moom jëmm la joo xamante ni buñ xool ne jigéen la ndax Serigne Touba njabootam moom mel noonu jigéen gi góor gi daanaka da nga gis ci jigéen ñoo xamante sax da nga naan ñoo mën góor ñi loolu nag mbirum Serigne Touba lu ma ko yàlla defal jagleel ko ndax jëf jii mu jëf da nga naan jigéen bu bëru ko man wala waru ko def waaye ku tedd ki ci boppam moo bari may goo xamante ni daanaka foo dem rek xeeb fa ca des waaw ndax moom ay mbay moo demee noonu. ñu ngi sant nag sëñ Abdou Wahab Gaye ndax sama wóllëre la ak sëñ Malick Gaye ak ay seeni mag Cheikh Tidiane sëñ Babacar ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. di sant nag ki ma war a jiital mooy sëñ Xaadim Ba ndax bu ma ginnaaw sëñ Abdou Wahab su ma ñëwee rek ci moom la ndax moom laa àndal jóge Thiès ci këram ñu ànd ñëw fii muy doon koo xamante ni baax macha allah bëgg lu baax di noyyi Serigne Touba di nuyoo di nuyoo maamam Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop kon ñun daal sant la ñuy def bi yàlla dogale ñu fekkee bis bu tedd bi ñu ngi sant di ci ñaanal ñëpp képp ko fi ñëw it ñu ngi ñaan yàlla loo ci mam ren bu déwee nga mën lu ko dañ yàgg ko fekkee te leen di sargal yéen it ndax ay journalistes yi ay taskatu xibaar ngeen lépp loo xamante nit a nga koy wax rek bu demee ba dunu ba dégg ko rek ci yéen la waaw lu baax lu ne yéen a ngi koy def lépp fu ñu wootee diine yéen a ngi ñëw teewal fa réew mi bëgg képp ko yëgul ngeen yëgal ko kon yàlla ngeen fi yàgg te wér te yàlla barkeel seen métier ba li ngeen ci bëgg rek suñu borom def ko jazakumullah xeyran waaw jërëjëf ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
macha allah ma xalama dalla kàddu yi gàtt na waaye am na solo mot na sëkk motale ñu jox sëñ Xaadim rek am lu ñu ci toftal ci ay kàddu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee suñu boroom julli ci yanante bi di sant Serigne Touba mi tax ñu dégg fi ci bis bi nga xam ne soxna Bintu yàgg na ko defal waajuram mu tedd ba muy Cheikh Massamba Mbacké ñu ngi nuyu mbooloo mépp nag tey nag bés bu rëy la ci ñun. suñu xol sedd na te ñu ngi fi teewal fi soxna Astu Mbacké Massamba kon ñu ngi rafetlu lépp di ñaan doomam mi fi nekk yàgg teewu bés bi loolu la ñu amoon luñ ciy sànni rek jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba di gërëm suñu waajur bu baax wi nga xam ni moom moo waajaloon bis bii def ko muy bisu boppam mu ci ñaanal waajur te lépp nekk diine ak lislaam ñaari kilifa yi ma seq sëñ Hafiz Mbacké ak sëñ Xaadim mi di sama mag di sama lépp moo tax bi mu fi ñëwagul ñëw maa jël kàddu ndax man dama bëgg am kilifteef toogaay bi sax dama diis waaye nag yéen waa télé bi daa am loo xam tamit lu jar a leeru la bis bi nag dafa nekk loo xam dañ koo seq ndax suñ ñaari maama ko moom ndax soxna Bintu Mbacké mi def bis bi taaw sëñ Ablaye yàq ni ñu ko tuddee moo ko jur te kooku Cheikh Ibra dencoon na ko bokkoon na ci ñu ko muuru soxna Maguette Aydara mooy taaw Cheikh Ablaye yàqin Aydara moo jur soxna Bintu juraale waajur sëñ Xaadim jur suñu waajur kon tey day mel ni bis bi ñoo ko moom ñaari yoon bis boobu nag soxna Maguette moom nekkoon na koo xam Cheikh Ibra Fall dencoon na ko muy taawu Cheikh Abdou yàqin Aydara bi mu fa jógee Cheikh Massamba yor ko bi mu fa jógee Serigne Cheikh Atta Mbacké yor ko Cheikh Ibra Fall nag bokk bari woon na dénkaane yu mu dénkaane woon ba wala fal li sax yaakaar sëñ Moussa Ka indi na ko ci marsiya mi kon nag bis bii day bis boo xam dafa ñor sëñ Xaadim lool bi muy ñëw dañu ñun ñëpp nañu ànd bu kenn waaj dara ci ñun ñëpp nañ ñu àndaale ci jëmmam ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi mu indil ñu boppam mu awoo sëñ Modou sëñ Hafiz mi jiital ko ci lépp bis bi nag suñuy mag di ko def soxna si doon ko def ñu ko daa taxaw ba mu yàgg suñu mag yëpp ñoom soxna Fatou sëñ Abdou Wahab sëñ Cheikh Tidiane mënuma lim kenn ñoom ñëpp suñu mag yi bopp yëpp di ko def ci ndigal ak diine muy bis mag bu ñu rafetlu nga xam ne bis bi daal mën nañ ni sax soxna Bintu moom daanaka mooy sëtub sëñ Ablaye yàqin bi magoon ci sëtam yi boo ko xam naa ne yaakaar naa ne gëstu ku ko def bokk na ci magoon ci sëtam yi ndax sama maam soxna maa gënu sama wax ni ma soxna Bintu de moom ak sa yaa sax fekk na fi sëñ Ablaye ñeneen ñoo ko fekk waaye soxna Bintu moom fekkante fa sëñ Ablaye daanaa dégg ñu ne waajur sëñ Xaadim mii sax daa wax naan daa nuroog sama yaay soxna Aminata Soora ndax sëñ Ablaye ay waajuram jóge wuñ fii Makkatal Mukarrama lañ jóge yàqin geeg Abdallahi mi jóge ci Cheikh Sadio ak Serigne Touba mooy addi lim boobu mu ko joxoon téeméeri junni yeeg nangam te mu joxoon ko njaareem yooyu yëpp mi ngi ci leeral maanaam daal dañoo sañ ta wax ndax suñu kilifa yi ñu toog di wax waaye daal bis bi daal ñi ngi ñaan yàlla suñu borom ak soxna Bintu ni mu soree biir Dakar ñëw ba fii sanc fi ngir dundal diine ay nit di fi mokkal Alxuraan te sëñ Saali bi ñu nekk xel comme daana wax naan boo leen góorgóorloo ci ndaw ba mu noppi ba mu mokkal Alxuraan rek mën ngeen ku jihaat ay yoon ndax sëñ Tuubaa nee na loolu la daa wax ci njaareem kon nag yéen yàlla na leen yàlla dooleel ci barkeem ñaar ñii ma tiim ak seen barke maam ci barke borom bis bi ak ñi borom bis bi njaboote ak njaboot sëñ Tuubaa gépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant sëñ Cheikh bu baax nag sëñ Cheikh Gaye mi ci taxawaayam ak rakkam yi ak magam yi mbokkal soxna si ñoom ñëpp wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet lañ taxaw ndax soxna si daraam desul ginnaaw te loolu lépp njabootam gu tegu ci yoon moo ko may te loolu moo ko fàggu moo ko liggéey. war ma woon a wax sax ndax comme que sëñ Cheikh wax na ba pare tam mooy sama kilifa war ma woon a yëkkatiwaat sama kàddu di leen sant yéen tamit ci seen taxawaay sëñ Cheikh nit ku baax la ñu sëñ Cheikh Gaye as gor la ab jullit la taalib sëñ Touba la boo ko géeg lépp da koo jël jënde ko ak taalib bi ñu ngi koy ñaanal di ñaanal magam yeeg rakkam yi ñoom ñëpp suñu borom boole leen taxawu te dimbali leen seen yéene waajur wa suñu borom eggale ko ñu ngi ñaan bu baax suñu borom defal leen tawféex yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm leen ñaanal tamit lii ngeen sumbunee rek suñu borom jëmee ko kanam soxna Ndeye Mbacké it yàlla jàppale ko bu baax ba fi mu bëgg a yeggale liggéeyu maam mu yeggale ko fa gërëm nañ ko bu baax suñu doom la suñu lépp la ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla taxaw ko moom njabootam jërëjëf. waaw soxna si de ku tedd la woon ndax soxna si li mu gënoon bëgg ci àdduna mooy jëfe ndigali Serigne Touba yi ak jëfe ndigali Serigne Massamba yi ndax bokk na ci pàkk bi li taxoon mu wut ko
ngir dundal alxuraan ndax daara ji këram la ko njëkkoon a def ci kaw mu dem ba gis ni xat na mu wut fi barab bi ni mu yaatoo ak ni mu selleek ni mu teddee soxna si wut ko ngir dundal fi alxuraan te lenn taxul woon ngir dundal alxuraan bañ na ko bi mu tabaxee barab bi ba pare tamit dafa jël lépp jébbal ko ki nga xam ni moo fi nekkal sëriñ Massamba ñoom ñu koy saytu doomam moo nekk fii muy sëñ Abdul Xabir muy saytu barab bi kon soxna Bintu ku fa sàmmoon kóllëre la tamit ndax kóllëre taxoon na barab bis bii bu masaa ñëw mu wut ci waa kër sëñ Massamba ak taalibe yi nga xamee ni àndoon nañ ak sëñ Massamba mu leen di tuddee bés bi ba ren tamit ñu ngi ko tuddee Cheikh Abdoulaye Yaqin loolu soxna si moo ko daan def soxna si tamit ku màndu woon la bu masaa dégg ngay wax lu sa yoon nekkut danaan la génnal ci loolu sa yoon nekku ci soxna si tamit ku amoon pas-pasu liggéeyal yàlla la woon ndax ku nekk xamoon na bi mu fiy jógee at yi mu am mag la woon ci saayir waaye ku nekk xamoon na ni mu daan sonnee ci alxuraan ni mu bëggee woon lu baax fekk di soññ nit ñi fexe xale yu jub ñu yaru ñu maandu ñu dëggu ñu liggéeyal yàlla lu liggéey boobu nag dafa takkoon ndiggam jiite ko mosu cee xaar kenn waaw soo ñoo masaa ñëw sax ni ko maam lii kat mu ne man de lu ma am def ci yoruma ko yàllaa ko yor bañ na ko ba daara ji tawakkaltu alallah la ko tuddee te tawakkaltu alallah kenn ku nekk xam na wàkkirlu naa yàlla sama mbir loolu la mu wàkkirlu ci yàlla ànd ak ay magam yu baax yi fi nekkoon ànd ak taalibe yi ñu taxawal barab bi njabootam tamit ba mu fi wàccee ba léegi ñoom sëñ bàcci ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne ak ñoom Mansour ñoom Abdou Wahab ñoom Cheikh ñëpp ñi ngi teg seen tànk fa seen wéjur wa tegoon di liggéeyal yàlla liggéey bu set waaw kenn du leen ci gis ci loo leen di xeebee koo gis ci njabootu soxna Bintu ci loo koy nawee nga koy gis koo gis ci njabootu soxna Bintu loo koy fonkee nga koy gis kon ñu ngi koy ñaanal di ko gën a bëgg di ñaan yàlla fa mu nekkoon ñu nekk fa soxna Bintu daal bu ñu koy tënk mooy alxuraan mooy sunna mooy li sëñ Tuubaa naan lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatoo xaraawa inni ya ahmadu mooy soxna Bintu Mbàkke soxna Bintu mosul ñëwee benn góor ndax li mu jëf fii góor mënu ko waaw li mu daan jëf góor mënu ko kon soxna Bintu ñun de bi ñu nekkee ci loxoom lépp lu ñu daan wax góorgóorlu leen bëgg leen lu baax jaamu leen yàlla nangu leen liggéey sàmm leen seen bopp soxna si moom si laa jàngee sol lu yiw ci moom laa ko jàngee ndax danaan doomu nit ku baax de dafa am nu mu war a soloo ki lay jàngal ba lay jàngal ni ngay soloo kooku xam nga ni jàngal na la kon nag dañu am sunu magum taalibe mu fi nekk ñu koy wax Serigne Massamba Kane ma jox ko kàddu gi mu àggale. bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke Cheikh Massamba yéen a ngi may wax loo ci loo xam ne de dama gëmul ba xam sama xol dana ko mën a attan ci wax koom déet ndax soxna si de lenn la woon ci man li ma la mën a xamal mooy soxna si doonoon na koo xam ne kii ku sopp njabootug waa kër borom Touba gi la 92 ba léegi noo ngi ànd ak soxna si 92 ba léegi noo ngi ànd ak soxna si amul lenn loo xam ne dana xew ca kër ga wala lu muy def te woowu ma ne ma nangam nu ànd ko def moom nag liggéeyal sëñ Touba rek a ko ñor keroog ba nuy ànd dafa waxoon ne wootewuma daayirab soxna Bintu wootewuma daayirab sëñ Massamba daayirab sëñ Touba laay woote ku bëgg a liggéeyal sëñ Touba ñëwal na ànd ma ne ko nun ma faatiwul Bichri de noo ngi ci sa gannaaw loo ne nan ko def nu def loo ne nan ko bàyyi nu bàyyi fa suñ yéenee def lenn loo xam ne lii du dëppoog sa ndigal ca loola lan doon wéy moom am na ci yoo xam ne nag duñ ko wax mukk ci am micro ndax lum nu wonal boppam la ci baatin nu gis ko te duñ ko duural mukk ba bim fiy jógee mi ngi wax ak ñun wax yoo xam ne yi dañoo xamutoon li muy wax waaye bi mu demee lañ xam ne da doon tàggoo soxna si nag léppam da koo defoon ba mat sëkk dama bañ a wax di juum waaye maa ngi mbind mi sax bu fekkonte ne bettu leen ma kon nam bokkeek njóobeen gi yëpp danaa ko wax ndax waa kër sëñ Tuubaa yi yëpp ku fi baax soxna Bintu bokk na ak yow ndax ñoo bokk sëtu ca ma tàndumbe ma sanc kooki njóobeen gi yëpp koo fi gis ci doomi sëñ Tuubaa yi rek am na maam ju sant Jóob bokk ca kooki kon soxna si ku fi baax bokk na ak yow ñaareel ba waa kër sëñ Tuubaa yi yëpp a ko fonkoon ànd na ma ak moom ñaari yoon ba ñett
yoo xam ne 8 heures ci suba la ñuy toog ci kanam sëñ Saaliw waaye bu ne salaamaaleykum ba sukk ñaari bëti woomam yi fab jëm bi teg ko ci suuf du siggi mukk xoolaat sëñ bi moo ma naan nee ko ñaan naa ba noppi ma ne ko sëñ bi ñaan na ba noppi mu soog a raay sëggaat ni mu sëggee woon waaye du siggi mukk di xool sëñ bi. waa kër sëñ Massamba yii ànd na maa ngi moom sëñ Abdou Baaxe heure bu soxna si ne salaamaaleykum sëñ Abdou Baaxe day def ñokket jóg taxaw ba soxna si nuyoo ak moom sukk ba noppi àgg suuf ba mu tegal ko fi muy toog mu sëñ Abdou Baaxe soog a toog sëñ Saaliwu sëñ Massamba 8 heures ci suba dem nan ko fa ànd ak daayira bi ban àggee sëñ Saaliwu def na ñokket jóg taxaw ba soxna si toog mu soog a toog sëñ Moustapha nag moom rawati ji kon soxna si dafa doonoon koo xam ne kii ñun ñi nekkoon ak moom xamuñu ko waaye ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom dëgg xam nañ kuy soxna si joxoon nañ ko cër boo xam ne bii waxtu wuñ ko gisee rek danañ jox ko wàcc waay ba mu war a wàccee ndax maa ngi dégg ñu ne ma ba mu ganee jamono sëñ Massamba dafa waxoon ne jigéen la de waaye cërub góor la yor te loola ku dund soxna si xam nga loolu ndax amul lenn lu muy mës a dëgmal loo xam ne lu baax la te loola awtu yoon nam ko bëggee la koy defee xam naa sama xol yollantoon yàlla bàyyi fi Sëriñ Massamba Mbacké ñu di ko rey te di ko xoole Bamba yàlla bàyyi fi Sëriñ Massamba Mbacké ñu di ko rey te di ko xoole Bamba yàlla bàyyi fi Sëriñ Massamba Mbacké tubaab yi daanu wax sama sëriñ nuroo naag Bamba. asalaamaaleykum ñoo leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax déwénati leen at mu nekk ñu ngi ñëw fii ci Mbaaw di ko fi def jóge Parcelles Assainies di ziar waa Mbaaw di ziar daayira Soxna Bintu mu sëñ Massamba mbii di leen ñaanal yàlla fan gudd gu ànd ak wér di ñaanal njabootam gi gudd fan gu ànd ak wér ndax fa seen waajur wu baax wa tegoon tànkam fa lañ teg seen tànk tegguñ ko yàlla buñ ko gaaw a teggi luñ ci sumb yàlla nañ ko yeggale luñ ci man ren bu déwénee yàlla nañu man lu ko ëpp ñu ngi sant bu wér a wér di kontaan yéen waa Mbaaw ñun ñee nañ leen de ndax li ñu bëggoon a yeggale ki Soxna Bintu la sa borom def ngeen ñëw fii ci Mbaaw di ko def yàlla nañ leen fi yàgg a fekk yàgg koo ànd ak yéen yàgg koo def ak yéen suñu xol sedd na guy ku xool mobilisation bi am fii démb ci Clean Day bii nga war a xam ne Soxna Bintu Seex Massamba lu Sëriñ Tuubaa ma sa bind mu maas ko moom fa tabaarakàlla macha allah moom bosam dafa maas mbooloo maas daayira maas àndandoo maas lépp ñu ngi koy ñaanal yàlla na texe ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yokk leeram suuf oyof ci kawam muy naan ca déggi kaw saraya sunu xol sedd na guy kontaan nañu njaboot gim fi bàyyi yal na leen yàlla sàmm dolli leen ay xéewal yàlla bu seen dara ànd ak ndok nii ñu continuer seen jàngi waajur wii yal na leen ko sa borom jàppalee dëgëral ko dëgëral mboole mu julit wasalaam jërëjëf asalaamaaleykum. macha allah sant bu baax rek man nag maa ngi wax ci turu daayira Soxna Bintu Massamba bi nga xam ni daanaka mën naa ni moo ñu yar ndax 93 ak léegi mi ngi bëgg a yàgg sunu sang ba yar ñu ci diine. yar ñu ci xam lu baax yar ñu ci taalibe ñu di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram tey sant waa Mbaaw bu baax a baax ndax lii màggal gi jiitu na sunu judd mën naa ni soxna si bi mu ko tàmbalee booba ganesee guñu àddina Isine benn tali ba Parcelles Assainies ba ci Mbaaw gi li ma leen di wax rek sant yàlla bu baax a baax tey kontaan ci waa Mbaaw ñoom it génn nañ jàpp nañ ci bis bi jàpp nañ ci mbiri soxna si di sant waa daara ji bu baax a baax a baax tey sant njabootam gi mu fi bàyyi ñaan yàlla li ñu mën ren bu déwénee yàlla na ko sunu borom yokk yàlla yokk xéewal yi bàyyi ñu fi bàyyi leen fi tey ñaan yàlla rek yàlla dañu gën a may kattan ak daylu gu ñu mën di ko def saa su ne. mosul lekk bàyyi ñu heure bu ñëwee naana sama dëkkandoo yi Camara la fi njëkk a nekkal fii fi jëwrinam nekk dawal woowal ma soxna fii jaañ mu wool ma waa koñ bi ñu daw ñëw lu mu mas a indi fii bokk na ko ak ñun yàlla moo ma tax di wax lu mu mas a indi fii bokk na ko ak ñun mosul lekk bàyyi ñu bu egsee
lu mu andi rek ne jëwrinam dawal nga wool ma waa koñ bi na lépp dem joxal ma jullit yàlla yi na lépp dem loolu moo tax ma ne la ñun doyaluñu si moom ba léegi nii dañ koy jooy te noppeeguñu waaye nag ñi ngi koy ñaanal yàlla nañu yàlla taas si barkeem yokk ay leeram njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na ko yàlla sunu borom bi jàppale leen ba lu ñu man ren yàlla man loo leen lu ko raw ay ati at ñu ñaan yàlla tal fekk lépp fi yërmande yàlla sunu borom bi ndaji gi ñu tuddee Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma nga juddu ñu tuddee Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma dama xamul woon fu may xuusee ci ak dax ginnaaw si a Bàmba yow nga ni tay wër ma dama amee raggi xol amee raggi baatin